asalaamaaleykum mbokki groupe bi ñoo ngi leen di ziare bu wér seen mbokkum taalibe Abdou Samad Mbacke moo leen di nuyuwaat te di leen bégg bu wér di sàkk nag mbokki taalibe yi leeral yi ñu bëgg a indi ci bisu 28 décembre bi maanaam ko jot ci audio bi mu yaatal ko ñu bëggoon indi tuuti rek ci bisu 28 décembre bii ñuy jëm te gis mbokki taalibe yu bari di ko waajal baax a baax ngir fàttali ko ci ndax nee nañ mooy bis bi fi ku baax ci Cheikh Saalih jóge woon radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi mooy bis bi mu fi jóge woon wuy ji woon borom léegi nag am ñu jàpp ne mooy bisu 28 décembre boobu di def waxtu dellu see rek ñu ko di ko ci ko fàttaliku ñii dañu koy fàttaliku ci jàng ay kaamil di ko yéene ñii di ko fàttaliku ci di ko saraxal yéene ko yool bi ñii di ko fàttaliku ci dajale mbooloo ñii di werd ñii di ak nuñ ko mën a fàttalikoo rek waaye bari na ay façon yi ñu koy defee. léegi nag jaadu na ci ku nekk ci ñun nag day jullit jaadu na ci bala ngaa dugg ci mbir nga xam lu ca lislaam àtte ndax ci diine lislaam lañ nekk ñu bari ci ñun bokk ci ñuy jàpp bis booba bu dul ñëpp it ñi ci bari moom ci lañ ne moo tax kon jaadu woon na ci bala ñu cee dugg moom ñu xam la ca lislaam àtte ndax bu ngeen demee ci téere bi tudd Tasawudu Sixaar te sëriñ bi def ko nee na qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi xukm shar'i fiihi fasal nas dalil qat'i sëriñ bi daane wax naa ne araam na ci mukallaf mu mën a doon maanaam muy def mbir te xamul la ci àtteb sariya daan na loolu nag ab texte la bu wér-wér am nas la bu wér-wér ko xam ne nas mooy texte la bu wér-wér boo xam ne maanaam ñëpp dëpp nañ ci dalil qat'i am na ci it beneen téere bu koy waxee bu tudd Jawhar Nafis mu naan wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fiihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qadima ala ibadatin taalluma bu ñu demee ci téere bu ñu tuddee Jawhar Nafis te cay way besawre imaam Laxdari defoon mu ngi cay wax naan araam na ci mukallaf maanaam jëf mbir te xamu la ci sariya ate bokk na ci yi nga xam dafa araam ci mukallaf kon nag na nga jiital xamlu bala ngaa jëf kon nag demee na bi si 28 décembre bi jaadu woon na ci ñu koy jàpp ba ñu caa dugg ñu laaj ca ku ko xam mu leeral leen ko waaye nag dañoo gis ne ñaari at yi moom day yokk-yokkeen woo xam ne jaadu na nag wax dëgg yàlla ñu def ci ay leeral mbokk yi ko xamutoon ñu xam ko ñu ko xamoon yi te fàtte ko ñu fàttali leen ko bisu 28 décembre bii nga xam ne moom la ñu fàttali ko ci te mooy bis bi mu fi jóge woon dafa bokk ci yi nga xam ne boo lislaam dafa wax ne nit di jàpp bis bi mu fi jóge woon nga di ko fàttaliku dañ koy tere dafa araam moom dañ ko araamal te diisal ko lool sax ba àgg nañ ci am na ñu wax ñu bari ñu wax ne maanaam même bu fekkee fàttaliku gi sax du ay daje ay nit waaye dangaa jël di jàng ay kaamil di ko yéene yool ba wala di jël ay sarax di ko yéene yool ba yu demee noonu yëpp dañ ko araamal dañ koy tere dama jël nag di fa dajale nit ñi naan da ngay kii wala ngay ñëw ci barab yi naan da ngay siyaare di ko dàkk ci bis booba ndax ñoom dañ caa wax lu am solo mooy maanaam ki nga koy defal du caagi nag day bàyyi ba bis booba muy gën a gis ñaan yi wala yu demee noonu wala du caagi nag bis booba lay gën a gis ñaan yi ndax bu ngeen demee ci téere suñu bu sax suñu bu dane ki fi jógee bis ñett fan yu njëkkee day mel ne lu muy aajowoo ca la koy gën a aajowoo waxoon ne moom rek la koy aajowoo ci ñett fan yi rek la koy aajowoo waaye ca la koy gën a aajowoo kon nag day mel ne bu ñett fan yi jàllee moom bis boo ko defal rek baax na waaye nag di ko jàpp ci bis bi mu fi jógee woon moom boobu dañ koo tere dafa araam loolu moom dañ ko araamal borom xam-xam yu bari dëpp nañ ci li tax it ñu tere àgg ci araamal gi ne maanaam di ci jàng ay kaamil sax maanaam taamuwuñ ko ci mooy loolu dafa doon aada joo xam ne jaahiliya dañ koo fonkoon lool sax jiitu lislaam bi ñëw dafa bokkoon ci yi nga xam ne jaahiliya dañ koo fonkoon kilifa gu fi masaana jóge te doon ku ràññeeku woon dañ ko daan jàppal bis booba bu masaana ñëw di ko ca fàttaliku daan ca def nag yu bare bari lislaam nag bi ñëwee dafa bañ aada jooju dafa bokk ci aada yi nga xam ne bi ñëwee da koo bañ xam nga lislaam du caagi ne aada yi fi jaahiliya daa def yëpp da koo bañoon déedéet am na ci yu mu ca nangu woon waaye boobu moom am na ci yoo xam ne bi ñëwee da caa def ak soppi aw def teg soppi bàyyi leen la nangu leen la waaye bu dee bi ñëwee daanaka dafa dàq lépp nangu ci dara ba nag teengal dàq gi nag loolu sax ba dañuy àgg ci di wax ne même bu doon ki ñuy fàttaliku borom xam-xam la bu fi nekkoon doon ko siiwoon lool daan def ay téere ñu gisoon ko amoon njariñ ci lislaam ñuy jàpp bés boobu ñu fi jiko woon di ko ca fàttaliku di génn téere yi di ko móol di jëlaat ay waxam di ko fàttali nit ñi yooyu sax ñoom borom xam-xam dañu dafa araam loolu rek si koo def ndax rek li mu doon aaya di jaahiliya mooy tax ndax jaahiliya dañ ko fonkoon moo tax nag lislaam bi ñëwee da ko bañ loolu léegi nag xam nga bis boobu nga xam ne lislaam doxee na ca noonu nga xam ne borom xam-xam yu bari teengal gi àgg nañ ci ñu wax ne dafa araam di ci jàng ay kaamil rek waaye di ko saraxal yu demee noonu di ko yéene yool ba yooyu moom dama jël na ñu ko defal ku toll ne Cheikh Saalih nga xam ne
ñun ñëpp dégg nañ waxtaan woowu wala ñu ci bari dégg nañ ci waxtaan woowu mu ci wax naan lu dul lislaam aw ma ca defar aw ma ca yàq kon kooku wax nañu ne ab yëngoom moom lépp ci lislaam la yem ku toll noonu nag nga wax dëgg yàlla nga di ko jàppale bis boo xam ne lislaam da koo tere ba nag teengal tere gi moom ah loolu de xam naa ne bu ko ak bëgg maye it xel moom nangu ko wax dëgg yàlla xel mi rafet nangu ko te itam nag nit nag wax dëgg yàlla boo ko bëggee da nga koy bëgg ne dama bëgg bañ la ko la mu bañ te moom Cheikh Saalix day yàgg nañoo nettali nañ ci ay xisa yu bare yu ne yu ñu wax ne nit daana ñëw di sàkku ci moom ne ko man de sama waajur dafay jóge dama ko bëgg a jàppal bis sàngam waaye bu la laajee nga ne ko bis ba mu ko jàppal de mooy bis ba mu fi jóge woon danaan ëpp naa def nañ ko foog daal lay wax ne la nga jàppal xool ko beneen bis waaye bis bi fi nit kooku jóge woon moom ëpp nañ ñu di ko jàpp di ko ca fàttali ko léegi nag sagam moom da ko daa bañal ñeneen beneen ba xëy wax dëgg yàlla jóge fi ñu di ko defal loolu moom xel nangu ko xel moom nangu ko même bu ak bëgg maye itam xel nangu ko am daan bañal ñeneen nga di ko defal moom wax dëgg yàlla de bu ak bëgg maye it xel nangu ko te loolu nag mooy côté sariya bi ñaara bi itam ku ko teg ci xel itam bis bi fi ko baax ko jóge nga xam ne bisu naqar la bisu naqar nag di ko jël di ko fàttali ko moom xaw naa xorom ndax ku nekk day naqar wi nga am demee na fàtte ko nga waroon a gën a xante woo ci di ko fàttali ko wax dëgg yàlla ku ko teg cim xel rek ku tegut ci sariya waaye boo ko tegee cim xel rek loo xam ne aw naqar la nga di ko jël bis ba mu la naqari woon nga jël bis ba mu doonoon nga di ko fàttali ko waxtu wu jot loolu moom ku ko tegoon ci xel sax xel nangu ko damaa jël la na nga ñëw ci li ci lislaam wax ñaareel bi itam bu ñu demee ci téere Serigne Souhaïbou bi mu tuddee Xuratul Uyuun ku ci dem ci xët 69 ku xamul xët mooy page dem ci page 69 téere bi nga tudd Xuratul Uyuun dañ koy jaay ci jaayukaay yi mu ngi fay wax naan sib nañu lool nag ñuy takk bis ba mu faatu woon saa su dellusee ñu defa daje naa dañu koy saraxal loolu waxi Serigne Souhaïbou la ku dem ci page 69 ci téere bi tudd Xuratul Uyuun di nga ko fa fekk nee na sib nañ lool bi fi nit jógee ñu jàpp bis ba mu fi jóge woon ñu di ko fàttali di ko saraxal kon nag borom xam-xam yi dañu caa doole ne même ay jàng kaamil ak yu demee noonu yëpp dañ ko cee def léegi nag bu ngeen gisee ku koy def te mënul leen ko tere da ngeen di fexe mooy fexe leen ba yéen seen dara bu mu ca dugg bu leen ca laale ndax mbir moom boo ko mënta tere it boo ko mënta tere ci jëf da nga fexe nag boobu ci sa ñàkk dugg léegi nag nga ne du ma ko def waaye gis nga ñu koy def nga leen cee jàppale nag loolu day mën a soriwut nga naan sàngara day du ma ko naan waaye nag dinaa ko jaay loolu moom wax dëgg yàlla fu ñu duma ka koy naan it yow war nañ laa teg ca yoon buñ ko dóoree juróom-ñett fukki yar la jaar doon ci xel mooy yow war nañ laa dóor ñeent fukki yar wala ñaar fukk ndax jàppale nga ko ci war nag daal ñu ngi fàttaliku ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe bi yëpp ñu gën cee bàyyi xel te audio bi ko ci jot a mën koo yaatal rek incha allah mu yaatal ko ba ñeneen jot ca